Serigne Djibril Niane est spécialiste là en faiblesse sexuelle. Gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire. Lula gan ci dara. Do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër. Soko xasse ba jël doto soxlaati garab. Traitement définitif le. Gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop. Té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ko gor ki. Say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ. Ay méraw jeex na fi. Mère muy continuer jeex na fi. Katanuk sidit ak gor dal di taxaw. Do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am dom serigne jibril ñaan mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 77 08 serigne jibril ñaan ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da Yeah.
spécialiste là en faible sexuel gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif le gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wëru garam nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngangaay ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul ba mu wër gaynde gi nak moy bo beugé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am dom serigne jibril nya mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna kep ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 7708 serigne jibril nya ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da